yàgg siwut politique li xew ni du la jaaxal de li novice rek lay jaaxal ko xam politique dëgg xam ni Sonko doon doxee xam ne li mu bëgg mu du ma ne du ko am de mais du ko gaaw am Sénégal waaw parce que mënoo ñëw li nga xam ne moo la war a protéger sax nga koy défier yow ngay défier état défier force de l'ordre yi défier magistrat yi défier justice bi sama waay ñi ànd ak yow taxaw di wax lu la neex ci kilifa yi dem ba ñoom sax seen bopp yow taxaw nga ne am na kilifa yu nga xam ne dafa am ñuy tere pour ma gis leen nag mais kooku sama waay su li yëpp daal si ko am warul bett lii ku mu bettul ku mu bett rek mooy yow yàggoo si politique xamoonu Sénégal dundee Sénégal dafa am réalité bu muy dundee fii ku fi bëgg a falu da nga jox cër kilifa yi da nga respecter institution yi da nga respecter aussi nit ñi loolu mooy dëgg mais système bi moom sama waay gis nga li mu défier système bi nii ni mu défier kii laa bëgg wax état bi nii gars yi dañ koy broyer jàll wol xam nga ñuy wol dañ koy wol jàll Idrissa wax na ko ba mu ko seeti na ko yow li nga def première chose erreur bu nga def mooy waroo défier état parce que état dafa puissant waaw mu ne ba mu ne ko xam man bu doon man la moom jour bu ñu la war a jël si damay ñëw coppet yóbbu kon 14 personnes yooyu duñ fi dee kon mooy wane seen waa ji daa xamul li état te aussi mënul politique dafa am politiciens yu bëri yi nga xam ne dañoo jaar si kawam xam nañ ne il est populaire mais si popularité boobu nañ jaar ba am lu ñu bëgg dem seen yoon bokk fa moo tax li jëm si kanam dina métti si moom lool waaw dina métti si moom lool gis ngeen ni ñu fiy wax yu nga xam ne ñun ñi ñëpp ba ñun juddee bañ toll jamono bi doo dégg mukk taxaw di wax ab politicien taxaw di wax li kilifa diine dem bay wax na ñoom seen bakkanu leader bi sax moo gën a tedd bakkanu xalif généraux yi loolu wax yooyu moo ngi dégg ngeen ko dégg naa ko kon moo tax ma ne manque de respect bi ñi ànd ak moom def laa wax défier moom état la défier dama ne nag ku défier état daa fekk xamoo li état rek moo tax ma ne moom dafa dugg si politique mais xamul lu bari si politique waaw gars yi nax nañ ko ba xam ne moom il est populaire ba popularité am boobu la ñu utiliser am lu ñuy am gérer moom il n'a rien compris xamul lu bari léegi moo ngi nii il est tout seul te li jëm si kanam day gën a métti rek instant yi nii du nekk candidat tamit image am dinañ ko jéem a yàq parce que bu demee deuxième procès bi moog Adji Sarr dina wax xat si moom parce que nu muy politiquer moo baaxul nit booy politique dafa laaj nga am ay mastermind sa ginnaaw ay borom bopp ñu sa ginnaaw ñu nga xam ne ñoo lay digal mais moom daa mel ni amul kenn ku koy digal defal waxal wala nga wax bàyyi mu bàyyi moom daal mooy chef boppam te dafa bëri ay erreur yu muy def di attaquer gauche di attaquer droite ñi nga àndal sax yeewi sax bàyyi woo leen mais sama waaye gis nga riposte Barthélémy Dias saf la def da nga xam ne Barthélémy da kaa yàgg góoxal te li Barthélémy wax moom sama kenn mënu ko tegg lu leer nañ la def la wax tamit mën nga jàngee si Barthélémy ne moom day signaler gauche jàdd droite parce que mënoo taxaw yow ba Barthélémy dem defi dialogue bi yow tàggu na la moom mu leer la nga taxaw di wane ne yow mosoo dox si waxum wàllum dialogue kon yow yaa ngi def lu ñuy wax deux poids deux mesures yaa ngi woon gars yi nii laa mel fekk au fond mel noonu moo tax li Cheikh Yérim waxoon muy dëgg rek gars yi ñu ngi waxtaan suuf mais dañ koy nëbb loolu nag c'est pas honnête